أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته صابر الدوان والتمكين bokk ñi seetaan ci àdduna bi ak fu ngeen mënti nekk rawatina ñi jaar ci internet bi ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne tàbbi nañ ci ak xew-xew diine bu am solo bu mag bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal te mooy guddik sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal way dawli yàlla na yàlla jéggal leen yàlla na yàlla yërëm leen ñi nga xam ne ñoo tawat ne ci barab hôpitaux yi wala sax yeneen barab yu bokkut ak yooyu le yàlla na yàlla fëgg seen bopp mañ mën a dellu seen njaboot ñi nga xam ne ñoo tukki ne ci bitim réew yàlla na yàlla jàppandalal leen luñ mën a indi te yàlla bu leen kenn indi na ñëw seen sago ñi fi nekk ni it yàlla na yàlla def ci seen liggéey barke ba ñu mën cee génn ba ñu xam ne mas na cee génn bu baax te doo génn réew mi yooyu ñaan ak yi ñaanu yëpp yàlla xam na ko te mën na ko te barale na ko yàlla nañ ko jóor te bu dikkee yàlla nañ ko jariñoo di sant yàlla Mawlaana tabaaraka taala baax ci may gi ñu may ñu fekkee at te ànd ak tal ndax fekke yëfi yàlla la kon yàlla mi ñu ko may ñu ngi koy dagaanaat weer wi yàgg dem ak a dikk ci sunu kaw waxtu wuy dikk fekk nu ak jàmm buy dem tamit yóbbu ñu suñ ay xasanaat waaye waxtu wu nekk saa su nekk yàlla sàmmal ñu suñ magi réew sàmmal ñu suñ alquran ak suñ aimatul jawaami ñaan yàlla sunu kilifa diine yi yàlla yàgg leen fi tamay leen wér bàyyi leen seen xel ak seen sago bu lee soo tey tomb bi ñu bëgg a fàttalante ak yéen rek mi ngi jëm ci ni ma ko junjee léegi muy borom guddi gi wala borom guddi yi ak bés yi ak weer yi ñoo xam ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko bind ngir jëmmi boppam waaye lu dul jëmmi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko bind mu nekk taraanga ñeel yonent bi alayhi salaatu salaam ba ci nun doomu aadama yépp taraanga yi yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi yàlla bindee sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam fii ahsani taqwiim noonu mu ko waxee ci alquran jox ko ab màggaay boo xamante ni mësu koo jox ko jiitu te bi mu ko joxee ba noppi joxaatu ko keneen tey du ko joxate keneen mukk ndax noonu ma njëkkee ci kàddu yu njëkk yi loolu it yëmut rek ci wax ko ci alquran waaye daf ko jëmmal ci mboolem yi ngànk lislaam xam ngeen ne borom bi tabaaraka taala bëgg nu màggal yonent bi ginnaaw bu mu ko màggalee bokk na ca mu saxal jëfiinu màggal ga ci alquraanu karim ñi di ko jàng waxtu wu nekk saa su nekk boobu àddina tukki loolu benn la ci ñaareel bi mu wax ci aaya boo xam ne dafa informé jullit ñëpp rawatina ndax doomu aadama yëpp la waaye jullit ñi ñoom noo nangu ci ne yàlla ak i malaayikaam kat ñi ngi julli ak a sëlmal te waxin mooy kon nañu bàyyi waxtu wu nekk ña nga ca ci kan ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal na gees nit ñëpp seet ci ñi gëm daal na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla kon def leen ni noonu mooy kan mooy yàlla ak i malaayikaam maanaam kon ci wax ji rek mooy toppandoo leen ñu ci jëfin ji te mooy ngeen di julli ak a sëlmal ci alayhi salaatu wasalaam loolu benn la ci bëgg ñu saxal di màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaar mu ne képp koo xam ne màggal nga lu yàlla màggal loolu day moo gën ci yow ndax yàlla dafa am ay xurumaat
ci lépp ni mu bindee suufi juróom-ñaar asamaani juróom-ñaar li ci diggante asamaan ak suuf lu ci ne wut na ci ngëneel noonu mu wute ngëneel ci yooyu la wute ngëneel ci bés yi ak guddi yi ak waxtu yi noonu la ko wute tamit ci mbindeef yi noonu la ko wute ci nit ñi génn ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam loolu moo tax bi mu ko ci génne nag seppi ko teg ko ca kaw muy borom màggaay boo xam ne dafa bëgg ñu di ko màggal waxtu wu nekk loolu it bu ñu deesee ci alxuraan dañuy gis ne bi yàllay teg baaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale ne ko xanaa nun yàlla fekkuñu la ngay ko xat dënn ñu ubbi sa dënn yaatal ko ba mu leer nañ ba nga mën a gérer lu bare doo mer doo xuloo doo xeex doo fayu mer walaw kunta fazzan xaliisal xalbi lan faddu min xawlika alxuraan tagg na ko ci na ko ni ko ku jàggaaral ni ko ku naqare fréquente ku bari njariñ nga ku nooy nga waaye ku naqaree lem nga bari njariñ nga moo tax ci misaal garab gu am ñam waxtu wu nekk mu bari yoon yu fa jëm loolu benn la ci màggaay bi ba ñu ba ca biir yàlla mi ngi xamal julli ñépp ne nun yàlla ñoo la sippil say bàkkaar li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'akhkhar jéggal naa la sa bàkkaar yu mujj ak yu njëkk toppatuma la dara sa xalimu bàkkaar damm nañ ko maasum nga ci loo def yàlla nee na waaw loolu moo tax bi ko yonent bi déggee sallallahu alayhi wa sallam dafa dëkke sant yàlla ci di ko naafilal guddi yi xam ngeen ne naafilal guddi dafa am solo li mën a may ci ay maqaama alxuraan wax na ko ba Aïcha radiyallahu anha soxnaam soosu nga xam ne moo joxoñooñ Aïcha na ko yéen jullit ñi bu ngeen bëggee xam seen diine jàpp leen seen genn wàllu diine ci njong mosu xeereer si te Aïcha la ci jublu woon soxnaama ñu teeleen ko may lool ci juróom-ñeenti atam waaye ma nga dugge waañ nag Madinatul Munawwara loolu xam naa ne entre parenthèses ci ñiy wax naan mariage précoce dañoo jàngut siira Sayyidina Muhammad teel nañ ko may waaye yeex naa dugg waañ nag radiyallahu anha mu ne ko afala akuna abdan shakura xanaa kon li ma yàlla defal lépp du ma nekk ku koy sant gis nga kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg na ne yàlla màggal na ko mi ngi koy màggalul muy sant yàlla ci loolu beneen bi yàlla ne nun yàlla noo jël suñu tur lëkkale ko ak sa tur te loolu yaakaar naa sunu caméraman yi ak sunu techniciens yi nga xam ne ñooy jàlle wax ji ci fépp fu mën agsi ci yéen doy nañ ci misaal fii ñuy defee wax ji xëy na ab ruq la waaye wër na àdduna kon ñoom ñoo amplifier wax ji ñoo ko yaatal ñoo ko tas ci écran yi yàlla noonu la def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko wa rafa'na laka zikrak nun yàlla ñoo yëkkati sa tur lëkkale ko ak sun tur demal ci nodd boo nee allahu akbar ñaari yoon loo cee teg boo nee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah foo tuddee yàlla teg ci yonent bi naka noonu boo demee ci liqaam foo tuddee yàlla teg ci yonent bi naka noonu it boo demee ci taaya faw nga tudd borom bi faw nga teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci aljanna bi borom bi tabaaraka taala di taaral aljanna dafa jël laa ilaha illallahu teg ca muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi kon yàlla bëgg na lool ku màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nag ñun rek doomu aadama ñun simple koo ci màggal maamam wax ay jalooreem wala màggal baayam wax ay jalooreem wala nga màggal kilifaam wax ay jalooreem mu bëgg ca ba àgg ca lool ba wane mbégte ma jaral ko mu yëkkati alalam di la jox waaye au contraire koo ci ŋàññ ñooñu ma tudd mu mere la bañ la ba àgg ci mën na yëkkati ngànnaay jëme la ko
kon kay lan moo gën a jaadu di tagg ak a kañ ak a màggal sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo tax ñu am. noonu ko mbokk ma waxe woon yal na yàlla dolli ko leer as-Sayyid Cheikh Tidiane Sy al Maktoum radiyallahu taala anhu daana wax ne ki tax nga xew ba ne xew bay xewal bàyyi ko xel jaadu na wax na dëgg, yàlla na ko yàlla fay. kon gis nga indil naa la laytaayu illay lan moo war a tax ñu màggal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ko yàlla màggalee, ginnaaw bi ko yàlla joxee li mu ko jox, ginnaaw bi ko yàlla taggee ci taggin woo xamante ni kenn mësul dégg taggin woo ko jiitu ci jëmmam te du amaat ba mukk ilaa yawmi diin, te moo di wa innaka la ala xuluqin azim. dañ ci dégg ne te kon sallallahu alayhi wa sallam bii muy dikk àdduna li ñuy tuddee crise bari woon na bàgg ci lool, waaye bi ci gën a garaaw taxul mu ñu nag mooy valeur yi, moral yi, te loolu mooy diina. jikko mooy diina, ku la gën jikko moo la gën diina. moo tax daane wax ne ñi gën ci arab yi buñ tuubee ci lislaam ñoo gën, ndax dafa am ay qualité jikko yu nu yoroon yoo xam ne naka jekk lislaam soxla na ko. moo tax bi mu dikkee rek li mu njëkk a annoncé daa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dama dikk wala yónni wuñ ma dikk dara naree lu dul complété si dëgg-dëgg tedd ngay jikko. ana luñ ciy déggee kon fekkoon na fi jikko yu baax, fekkoon na fi jikko yu rafet, fekkoon na fi jikko yu valeure, waaye desoon na nag mu dikk pour complété ko. kon ci misaal fekkoon na fi ab tabax bu ne ñum boo xamante ni mën nañ ne sax kuule nañ ko, waaye diggante raax baag ak peinture baag meuble yaag yëpp sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi bañ mën koo dëkke. moo tax ku la gën jikko moo la gën. sëriñ bi radiyallahu anhu daane wax ne ku la yar waaye daawul wax ku la jur. kon yar mooy lislaam. moo tax lislaam boo ci génnee yar dara desutu fa. waaw yi lislaam bu ci ab yar génnee dara desutu ca. sëriñ bi radiyallahu anhu daane wax ne kër gi de am na lu fi nekk loolu ku ko yóbbu bàyyi ko fi dara, waaye ku ko fi bàyyi yóbbuwut dara. bi ñu ko laajee loolu lan la Mbàkke mu ne moo di ab yaram. kon nag li ma doon laytaay yëpp mooy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jaadu, dafa war ci képp koo xam ne mbooloo mi sa ginnaaw ngay wax dama ne ñu lay diglu, jaadu na nga àndandoo ak ñoom màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noonu ko sëriñ bi binde ci taasimuhu yanxattimu ala sawi taqaddumi. nee na màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon na ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci ay génération, waaye tamit yàlla na jaadu na ñi yore mbooloo ñu ànd ak seeni mbooloo di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir toppandoo ak topp ci kàddu yàlla borom bi tabaraka taala jim ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. kon gàmmu nag baat la boo xam ne baatu wolof la, waaye li muy firi mooy aw màggaliin jëme ci jëmm ju màgg ju yàlla màggal yoo xamante ni noonu ñu ko waxee ku ko def def na la mu war a def na it lu war. ku ko fi bàyyi it bàyyi na lu ñu war a def, bàyyi na it lu mat a def. te sëriñ bi radiyallahu anhu bokk na ci ay ndénkaanam daana wax ne li mat a def ak li ëpp a def ak li matul a def. daan li mat a def mooy jaamu yàlla daf lay jariñ fii ci àdduna jariñ la ëllëg. li mat a def mooy fo, du la jariñ fii du la jariñ ëllëg. li ëpp a def mooy yàlla da lay yàqal fii alag la ëllëg.
kon nag bu nee ta'simu yan xattimu ala sawi taqaddumi ab joxoñ la ci ne képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah màggal ko jaadu na war na ci yow rawatina nag ngay ab julit rawatina ngay ab taalibe boo xam ne dangaa tënku ci kenn ci ginnaaw ahlu suufi yi nga xamante ni ñoo nekkoon fii ci Sénégal ci Afrique sowu jant te mu gën ci ràññu ko nag a Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul mi nga xam ne ci école am lañ génn loolu nag dàqoonte wut ak dara beneen école bu mën di doon ndax kenn ku ci nekk keppaar nga jànge ca ngay nettalee waaye ñoom ñëpp ñu ngi tàng ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon gàmmoo ngoog di weer woo xamante ni gis nga ni sëriñ bi sonne ci weer wi ni sëriñ bi sonne ci borom weer wi yàlla fayee na ko ci lënkale mbiram ak mbiram lënkale mbiram ak mbiram mooy lan ñu ngi jóge bëkk démb ci safara tab bi tey ci rabiul awwal gis nga mel ni alxames ajjuma wala mel ni ajjuma ak gaaw loolu nag day wane rek farlu gu mu am ci moom ak takk gu mu am ci moom ak yéene gu mu am ci moom ak taxawaay bu mu am ci moom nga xam ne da ngay génn fii dugg fii te alxuraan noonu mu waxe woon ne limu weer yi fukk ak ñaar la di wëreelu ci at mi da caa yëkkati ñeenti weer yoo xamante ni moo gën a am orma ci biir fukk yi ak ñaar waaye nag fukk yi ak ñaar yooyu gis nañ ne weeru gàmm wii wenn jiituwu ko ndax ci ab julit lépp a baax ci moom waaye damay faral di wax ne li gën ci moom mooy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laylatul xadra dégg nga ni ko alxuraan waxe laylatul mawlid nabi dégg nga ni ko histoire jàngale shahr ramadan lazi unzila fi alquran ak yeneen ak yeneen waaye nag demoogu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci jullit ñi ndax ci lañ amee li ñuy dox suñu digg ak sawara te mooy salawaatul xams moom ci lañu amee li nga xamante ni mooy diine islaam ju set waaye buñ doon xool sallallahu alayhi wa sallam tamit ci la ko borom bi tabaaraka taala mën a gan noonu ko alxuraan nettalee fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa kon guddi la goo xamante ni yëmut ak dara te du yem ak dara bu mukk ndax borom guddi gi dafa yëmut ak kenn te mës a yem ak kenn te loolu yàlla moo ko feeñal ci moom boo demee ci mbindum sëriñ bi mi ngi nettali ne kaana yatuulu kullu man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasiul atan yadhaku bi tabassumi moom sallallahu alayhi wa sallam mbooloo mu mas a ànd moo leen di sut ku ko séen muy ñëw nga xam ne mi ngi ñëw bu agsee nga xam ne agsi na waaye buy dox nga xam ne mi ngi ñëw loolu yàlla moo ko defal te it tekkiwul ne day njool ba ne sill wala mu gàtt ba ne tuguj comme noonu ko bët sëñ jiwu jàngale waaye daf daan ree ci muuñ daawul xaqataay comme ni ko ñu bari defe te loolu dafa tekki waxam ji ne xayrul umuuri awsatuha li gën ci mbir yi mooy li ca gën a digg doomu kon nag diine ji diine yombal la diine ji diine diggu doomul la waaye diine ëppal wala diine xëral wala diine la xiinal déedéet bul xiral lool bul ëppal lool nañu natt yem ci Seydina Muhammad mooy nattukaay bi nga xam ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa hasana ku dox weesu ko wàññil say jéego ëppal nga ku dox àggu ci moom yokkal say jéego yéesal nga kon nattukaay baa ngoog gàmmoo ngoog ki tax ñu gàmmoo ngoog waaye nag dañu leen jox dig daje insha allah rabbi beneen jataay bi buñ ñëwee nag ci leen ñi dugg ak yéen ci sëriñ bi at mi mu njëkk a gàmmoo ak ni mu doon gàmmoo ak irshadaat ak tawjihaat yi nga xam ne jëm na ci guddi gàmmoo rawatina weeru ci ab jullit insha allah rabbi loolu ci jataayu ñaareel bi ci kanam lay am
ñoo ngi sant yàlla di sant téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon topp di ñaan yàlla li ci jub ñu àndandoo def ko àddee lislaam yàlla delloo ñu njariñ li ak bépp jullit buy seeraan wala ngay diglu di ñaanal tamit sunu caméraman yi ak sunu techniciens yi nga xam ne ñoo jàllale kàddu yi ak image bi ci àdduna bi yépp ba kenn ku ne mën cee jariñ mbokk yi fi la nee mën ak yéen ki loon def waxtaan ak yéen imaam Babacar Loum salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. anta rabbi wa bunani bi widadi magazuri li jannati bi midadi anta